ملك عليها في الخديم جعلني أسنى خديم auzu billah inna waliyallah. Mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen présenté suñ site bi jàppandal bi di wax ci liggéey Serigne Touba di Asna Vision te ñi nekk ci jumaay Serigne Touba ji ci laylatul xadar gi fas yéene dalal Serigne Saliou Diagne ji dongab Serigne Saliou Touba Xelkom fas yéene koo laaj ci laylatul xadar gi ngir mu waxal ci ngëneen yi tax a jóg laylatul xadar gi buñ ci jógee mu waxal ñu sang bu baax ba Serigne Saliou nam ko daan dundee ci laylatul xadar gi kon Serigne Saliou Diagne bisimilah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare waat bu baax a baax kàddu gi Serigne Saliou Diagne la Touba Xelkom ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziare ñi ñuy seetaan ñëpp di ziare képp kuy teewlu site bii di solution Asna Vision di ziare waat bu baax a baax rek comme fi Mame Balla daanelee fi laay jëlee muy ci laylatul xadar nag di ngëneel ci weeru koor ni nga xamante si ni weeru koor ngëneel la ci biir weer yi noonu la doonee ngëneel ci biir bisub weeru koor dañuy tënk nag ndax Serigne Saliou daan nay wax ne lu ñëpp xam boo cay wax rek mën naa gàtt kon yaakaar naa dañuy gàttal ci wax ji waaye nag ab soññee du doy te it ak lu mën a am daal bis la boo xamante si ni mboolem ñu baax ñi fi jaaroon daanañ ko taxawee muy Serigne Saliou mi nga xam ne ñun moo ñu toqantal laylatul xadar nag liñ ci gën a ràññee mooy Soxna May Mbàkke di bokk ci njabootu Serigne Touba daana ko dundal goo xamante si ni dundal gu kiimaane la woon li ko waraloon nag mooy fexe ba lu baax kenn bañ ko caa jiitu te mu bokk ci njabootu Serigne Touba loolu nag warul bertu kenn ku mel ne Soxna May ni mu ko daan dundalee ndax ku ne xam na ne Serigne Touba bàyyiwul dara lu baax lépp lu baax rek daf koo dajale kon nag bu amee ku ñuy koo xam ne dem nañ ba bu ñu tuddee bis bii rek su xel yëpp day maase dem ci moom loolu sant lay doon bis bi nag soññee yi ak ngëneel yi dafa bari ndax am na aaya bu ñëw ci alquran muy inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayru min alfi shahr kon guddi la goo xam ne guddi gu ñor suñ borom la bokk na ci ngëneelu laylatul qadr ñu bañ koo nelaw di ko dundal guddi gi comme ni sëñ Saliou waxe woon ci guddi gàmmu ne nelaw guddi gàmmu day ak ga ko jiitu dara àdduna jëru ko kon loolu bu ñu ñëwaatee suñ borom may ñu fekke ko soññe yiñ ciy def mooy képp ku yàlla def nga fekke ko na nga fexe ba dundal ko ci ay xéewal na nga fexe ba dundal ko ci jàng xasaayit na nga fexe ba dundal ko ci jàng alxuraan ndax kat Serigne Saliou loolu la ñu digaloon tey nag ñi ngi fii ci barabu Serigne Saliou fi lañ koy defee ndax ku ne xam na ne mboolem dongay Serigne Saliou bi bu bés yi amee wala yu mel nii dañuy bàyyi liñ doon def lépp daal di ñëw kon laaj boobu dañuy bàyyi soxna suñ Mame Balla moom dina ci xuus ci yu mel noonu waaye daal laylatul xadar daal li ma waxoon ne lu ñëpp xam ku cay wax mën naa gàtt loolu laa ci mën a fàttali ñu ngi jégalu. waaw Serigne Saliou kàddu yi macha allah rafet na lool te ànd naa ki teggin comme ni nga ko waxee ci guddi gi laylatul xadar gi muy guddi gu màgg guddi goo xam ne guddi gu la goo xam ne suñ borom moo ko tànn mu gën ci guddi yi waaye it buñ bëggoon nañoo xam bi ngeen nekkee ci daara ja nan ngeen ko daan dundee ci daara ji nga daara Serigne Saliou ji Xelkom nan ngeen daan dundee guddi gi laylatul xadar gi bu daan agsi. waaw sëñ Mame Balla jërëjëf ci laaj bi waaw laylatul xadar moom sëñ Saliou dafa dajale mboolem bis yu baax yi bis bu ci ñëw rek da nga jàpp ne bis boobu la gën a fonk laylatul xadar sëñ Saliou ñun bu koor musaana teru li ñuy wax ay afara duñ ko manqué ba koor gi jeex waxuma laa nag bisub laylatul xadar ñu koy jàng ay kaamil bu fekkoon ñuy liggéey sax dees na ko arrêté ba dundal ko ba noppi dundal ko ci salaatu ala nabi dundal ko ci ay xasaayit dundal ko ci wàcc ay kaamil waaye nag buñ ko daan defit liñ koy defee mooy gën a fàttalikuwaat
njëriñ yi ci suñ borom digal jaamam yi waaye nag di ci fàttali ko waale soxna May ndax soxna May li ma waxee woon léegi ñun nag ne lu baax donte fentul bis bi sax waaye fes na ci fes goo xamante si nii saa bu ñëwee rek xol yëpp ak xel yi dañ ci demandoo loolu nag sëñ Saliou mosu saa des ginnaaw sëñ Saliou moom bis bu man di ñëw dajay ànd def ca la ca mboolem ñu baax ña di def loolu moo waral tey jii soxna May ay waaye boo ñëwee fii ci barabu sëñ Saliou mbooloo maa ngi fi na gàññ sëñ Saliou kon noonu la ci daa taxawee ci di ko di ci def ay xéewalam di ci soññee ay ñoñam kon mayit na caa wax loolu moom. léegi yow dañu lay laaj mooy njabootuk Serigne Saliou nga gis léegi nga xam si ni mbooloo mi foo mun di toll rek yaa ngi dégg saalihaat yeeg diwaanu saalihaat ak ñëpp di ay kuréel yoo xam si ñëpp dañoo doon mën Serigne Saliou te guddi yi ñu toll coow yi bari na lool waaw yëf yi jaxasoo na ak jamono ji fi mu toll lan nga ñuy dénkaat soññaat ñu ko ci liggéeyu Serigne Saliou bi. waaw liggéey bi moom mënut a ñàkk coow ndax li tax mënut a ñàkk coow mooy njariñ la lu àndut ak daray lor njariñ lu àndut ak daray lor nag bu ko nit amee mënut a coow mënu caa ñàkk te coow warul la koo xañ saalihaat yi ni ñu baree ak mboolem kuréel yi am sosu ci ginnaaw Serigne Saliou loolu ak mayug yàlla la loolu mayug yàlla gi mu doon mooy Makka ni mu gënee ci dëkk yi Makka jëfut lu tax mu gën ci dëkk yi waaye mayug yàlla la weer yi ni ñu bëree Ramadan gën ci weer yi Ramadan jëfut lu tax mu gën ci weer loolu mayug yàlla la loolu alfadlu tax si lay doon noonu it la laylatul xadar gënee ci biir weeru koor laylatul xadar jëfut lu yeneen bis yi jëfut waaye suñu borom mooy may loo xam ne bu koy may ci coobareem rek la koy defee loolu nag moo ñëwaat ci Serigne Saliou sunu sang bi ci suñ borom may ko ndaw yi mboolem ndaw yi mujjee feeñ jamono yëpp moom la ñu xam ñii namp ñi dëgër koo ci wax Serigne Saliou rek la lay wax loolu nag xéewal ko ko yàlla defal tey loolu war naa mën am ndax ku ne Serigne Saliou wax ndaw ñi kon loolu moom yaakaar naa li ma ci soññee mooy képp koo xam ne bëgg ngaa jug bëgg a jariñu ay wax du tax nga du tee nga bañ a jariñu ndax it ay wax moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi yonent bi muy tàmbali ay dañoo wax ba lislaam taxaw Sëñ Tuubaa bi muy tàmbali ay mbokkam yi ko gënoon a jege dañ ne kii ab dof la yonent bi tamit loolu lañ ko waxoon comme bu ay nit taxaw génnee ñëw taxawal ay société ay fédération yoo xam ne ay saalihaat lañ koy tuddee yàlla def ay wax di ci am loolu moom yaakaar naa wutatee kenn dem comme loolu mën nañ cee wàcc suñu kàddu foofu di leen gën a soññaat ci xam ne Sëñ Tuubaa moom Sëñ Saliou lenn lu ko waaye di defal di ci dellu ginnaaw amut kon loolu moom nañ ko xam bu baax. macha allah Serigne Saliou kàddu yi rafet na loolu kon ñu ngi lay sant di la gërëm di yemale fii émission bi te di leen woowaat ci yeneen i bis da ngeen topp émission bi ci YouTube bi képp koo xam si ni bëgg nga koo seetaanaan nga topp ko ci YouTube bi incha allah boo duggee ci site bi Vision TV incha allah di nga fa gis émission bi te dinañ ñëwaat ci yeneen ak yeneen yoo xam si ni mooy gën a mucc ayib ci mag ñu baax ñi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. جعلني أسنى خديم